Monsieur le Président, Monsieur le Premier ministre, je pense que li may njëkkee sumay kàddu mooy le Sénégal mérite mieux que ce qu'on est en train de vivre. Ce que les urnes ont montré le 31 juillet passé mooy que askanu Sénégal dañu wax ne désormais il faut que yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg a diriger ngeen di waxtaan. Et dafa mel ni jamono bu ci nekk dañuy wane cette incapacité à se surpasser, à se dépasser, wane de la grandeur, et cette nation a besoin de grandeur plus que jamais. Le dialogue des citoyens, on en a besoin. Le dialogue des institutions aussi, on en a besoin. Et que c'est l'élégance qui doit être au cœur de la préoccupation des uns et des autres. Malheureusement, jamono bu ci nekk on voit le contraire. Beneen bi mooy monsieur le Premier ministre maa ngi la doon prévenir te mënuma ko bañ a wax ne la sa magistère sa préoccupe li nga xamante ni mooy nekk enjeu bi ce sera le contrôle et l'évaluation te boobu rapport Cour des comptes bi génnagul te carnage financier bi nga xamante ni gis nañ ko ci dafay firndeel li nga xamante ni moom la ñu def Sénégal depuis 62 ans comme un instrument d'enrichissement illicite et de règlement de compte. Loolu moo indi aujourd'hui la gilesonisation de l'espace public. Loolu moom moo indi lii tey moom moo tax ñu nekk dans cette situation bi nga xamante ni c'est l'aboutissement d'un processus. Règlement de compte, enrichissement illicite bi nga xamante ni tey moom moo tax nit ñi sonn. moo tax ñi war a am tali amuñu ko moo tax ñi war a lekk ba suur lekkuñu moo tax ñi war a naan ba màndi naanuñu moo tax ñi war a jàngi jàngiwuñu moo tax tey ku am tuuti fii salle bi yëpp ku fi am tuuti sa doom du jànge ci école publique ku fi am tuuti sa doom du fajoo ci école ci hôpital public doo fajoo ci hôpital public. La plupart des élus des autorités de ce pays bu ñu génnee dañoo dem faju ji et je pense que ça c'est parce que tout simplement il y a une instrumentalisation de la justice et de l'enrichissement illicite. La nation sénégalaise a besoin de grandeur, ne la rabaissons pas.